sévéroon sévérité nag bokkul ak méchanceté du benn. waaw ndax képp koo xam ni yarkat nga ku sévère ngay doon waaye sa sévérité nag dafa mel na rekk yërmande koy lal bokkul ak soxor. waaw ndax fii ci Tiwaawan amoon na fi benn mbokk agent de police la woon ñu di ko wax Jaalige Jàllo ñépp ni dafa soxar te soxarul woon dafa sévéroon rek moo taxoon mu yar waa dëkk bi yépp tabaarakallaahu mu mel ni kon Murra dafa sévéroon waaye soxarul woon te itam comme yarkat nag tabaarkalla fokk mu nekk ku sévère. waaw nun amoon nañu sëriñam waaw tabaarakallaahu. ok ñu ne amoon nañu sëriñ boo xam ni ku sévère la woon waaye soxarul woon tabaarkalla moo nu daan jàngal alquran mu di Alaaji Cheikh Ndiaye Mabé ku sévéroon la waaye ku soxarul woon. waaw soxarul woon mukk ku tabe la woon sax tabaarakallaahu. jàng naa ci moom tabaarakallaahu ba su ma yëg fu ma fitnaale mukk waaye ku sévère la nag tabaarakallaahu. moo tax rek murra soxarul woon dafa sévéroon ndax yarkat la woon tabaarakallaahu.